wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki kër gi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dañ leen fas yéene tàggu delluwaat incha allah wante ñi ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kattanal yàlla mi nga xam ne ni dara taxu ko yàlla na leen fi bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam bàyyi fi njaboot gi yàlla yokk man gi lool te lépp lu ngeen liggéey ci barke Xaadimal Mustafa yal na leen yàlla defal lu kawe seen jot ñoo ngi dem nag waaye suñu xol mi ngi fi wax dëgg yàlla ndax kenn amul seen fay ko xool gan ni mu méttee ak ñun ni ñuy texatee nga xam ne lu ñu soxla dañuy walbatiku laaj ko te ñu war a jóg ñun def ni yéen ndax affaire yu sàkku barke la ku la gën a sonn moo lay gën a jariñoo ñun nag genn wàll gi texel la waaye genn wàll gi mën nañ ko jàppe ñun yaafus ndax barke ñëpp ko bëgg waaw fas na yéene nag bu ñu fi yàlla indeetee incha allah lépp lu ñu mën danañ ci def suñu kemtu lay kattan ndax lu baax amul murit bi amul tijaan bi amul xaadir bi amul bu laayeen bi ndax yoonu lislaam moom ñëpp ko bokk ku liggéey jariñu ku liggéey doo jariñu waaw boo demee fële boo liggéey bu weer dee doo ne kenn fay ma waaye boo liggéey rek sañ ngaa tàllal sa loxo ne fay ma kon ñun ñu ngi leen di jërëjëfal soxna si nga xamante ni moom moo nekk fii moom itam fa tabaarakallaahu ku yaatu dënn la ku man gan la ku mën a accueillir la ndax léeg-léeg nga dem te dal nit ki doon sonn boo xam ne nii sax buy ñàkk du ko tey mais nag kii fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla guddal fanam lool alxaaji nag ñi ngi koy sant it ñi ngi koy gërëm ndax xamee bi wax dëgg yàlla rafetal na ko ci waa daayira bi yëpp lum am ak lum mën ak lum mënut mi ngi koy def laay mi magam it moom itam yàlla fi yàgg te wér ndax mag ju yaatu dënn la ndax xatalul alaaji xatalul gane alaaji fa tabaarakallah lim man muy guddi muy bëccëg moom Abdoulaye mi ngi koy def yal na yàlla guddal fanam yokk cëram lu mu bëgg ci nombre kër ci Touba gi yal na ko yàlla may lu mu bëgg it ci ndimbale jaamu yàlla yi yal na ko ci yàlla dimbale moom ay rakkam ak i famem ak képp koo xam ne moo bëgg lu baax waaw ñu ngi leen di tàggu nag ñu fekk di ñaan yàlla ñu fekk ay déwéni déwén asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu leen sant di leen gërëm. daanaka wax ji de daanaka du gudd sax ndax bu kenn waxee rek day mel ni ñëpp wax na waaye wax dëgg kontaan nañ de rafetlu nañ tamit bis bi ndax wax dëgg yàlla moom duñ fi ñëw ba léegi dara manqué wut kontaan nañ trop ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant suñu waa ji ñu àndal nag muy alaaji moom kenn amut fayam day sonn ci nit te dafa bëgg ay nit ñoo ngi ñaan daal yàlla defal ñu mucc ak mucc la may ñu xéwali baawan saawaan ci kàddu suñu borom kontaan nañ nag sant nañ leen bu baax gërëm nañ waaw wasalaam waaw wax na xaal ñu jox suñu yaay jee nag mu barkeelu ci moom it waaw bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatulah. nee na salaamaaleykum wa rahmatulah. maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. di leen ñaanal jàmm ju bëri nag. ak tawféexu Serigne Touba. ngeen yàgg fee ñëw nag kenn bañ a manqué rek yàlla dafa leen jàmm ak xéewal. ñi am soxna yàlla bàyyi leen ak seen soxna. te ñi àndal soxna yi di ñëw nag. ñi amagul na yal na leen ko yàlla jox. ba yéen doon ay milliardaire mën a liggéeyal Serigne Touba. kontaan naa ci yéen nag taxawaay bi rafet na. waaw taxawaay bi rafet na. jàmbaar ngeen nekk ci waañ bi ànd ak ñun. wax dëgg yàlla sonn lool nag. ngeen mel ne nag fi ngeen dëkk ak jaxasoog nit ñi dama mënta wax na waaye
yal na leen yàlla defal jàmm daal ñu teewe ko at yu bëri di ñaanal Alaaji nag yal na sut ay waajuram fan waaw ci barke Serigne Touba Tabara sama jabar ji ma nga ne ana soxna Tabara yaa baax moom day nëbbuti sax moom bi ana ana soxna Tabara kaay yow nekkoon na kanam say wax dëgg yàlla ko bi ñu fi ñëwee ba léegi gis nañ ci sa taxawaay ci mag bis bi ah booy da ngay wax say ana say xaaral say wax xaaral say wax xaar nañ xaar soxna say loolu rafet na waaw baax na wala baaxul. bisimilah maaleykum salaam. bisimilah yow noo gisee bis bi. bis bi neex na. macha allah kontaan nan. kër gi amoon na ambiance. neex na daal macha allah wax dëgg yàlla. waaw ak lanaat encore. ak suñu yaay ji nag. ñun buñ màggal see moom. wax dëgg yàlla surtout man. man day mel ni man maay doomam. lépp sama loxo la koy teg. ñu ne ci kër gi. fi laa dëkk ndax kër gi sama kër papa la maa xale yi suñu ñaari papa yi bokk ndey ak baay maay seen taaw kër gi neex na macha allah jox nañ ma cër ñoom ñëpp sama tante ji nag moom dama koy ñaanal yal na ko suñu borom guddal fan mu yàgg suñu kanam ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam ndax kontaan nañ si moom màggal bu jotee dañuy xottil otes woo ñu kañ ngeen di ñëw fu ngeen toll bu ñëwee dañuy bàyyi ñu nekk suñu sago yaa ngi dégg duñu def leen lii duñu wax leen lii duñu yam leen fii duñu bàyyi leen fii ñooy xool lu ñu neex ñu def ko xool lu ñu naqari ñu bàyyi ko lu ñu bëgg la bëgg ba keroog ñuy dem lu ñu bañ la bañ ba keroog ñuy dem dañ koy ñaanal yal na ko suñu borom bàyyi suñu kanam yal na ko suñu borom bàyyi suñu kanam may ko goro bu sedd xolam nag jàppale ko wax dëgg yaa kontaan nañ ci moom torop amuñu fayam dëgg la ku baax la ku baax a ngi nii amuñu fayam ku ko jàpp ku baax waaw ko bàyyi bàyyi ku baax yàlla na ko yàlla sàmm amiin gor la gar mi la macha allah yéen tamit ñu baax ngeen nag waaw yéen tamit ñu baax ngeen dëgg yàlla da nga koy ñaan rek teewoo kay ati barke Seydina Muhammad te ngeen ñaanal ma nag ma am ñaareel ite woon naa ko ñaareel leen ma moom ñaareel waaw yàlla nga am ñaareel amiin ngeen wax amiin waaw sëñ bi daa bëgg a wax sëñ bi daa bëgg a wax bismillah léegi waaw salaamaaleykum nuyu naa leen baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ñaanal télé bi yàlla na ko fi yàlla yàggal di ñaanal alaaji liggéey bi yàlla na ko si yàlla jàppale balaa déwén yàlla nañu romb fii si barke alxuraan di leen wax na kontaan nañ bu baax a baax màggal gi neex na trop di ñaan lépp luñ fi def yàlla na ko yàlla nangu si barke Serigne Touba si barke maam si Ahmad Bamba Khadim Rasoul yàlla mun na ko yàlla sañ na ko yàlla na ko yàlla def kontaan nañ daal bu baax a baax ndax Touba dëkk teranga la waaw ku def lu baax yàlla fay la lu baax kon tey lu baax moo tax ñu dajee fi ñun ñëpp bëri na fi ñoo xamante ni xamante wuñ woon mais tey lii moo tax tey ñu xamante di kaf di ree kon yàlla na ko yàlla continuer yàlla nañ ko yàgg fekkee màggal gi balaa déwén yàlla nañu yàlla may lu ëpp lii si barke alxuraan kontaan nañ daal bu baax a baax di ziar ñëpp di bëggee jigéen ñi ñëpp daal ziar nañ ñëpp kontaan bu baax a baax di ñaanal waa daaru kii daaru baaxum TV yàlla gën leen a yëkkati ñu ne mbaam télé seen télé bopp ñu leen di dégg si àdduna bi fu nekk loolu daal la ñuy ñaan yàlla di ñaanal alaaji ti moom ku baax la ñoo ngi koy ñaanal billaahi amul benn problème ndax wax dëgg yàlla chaque jour bu ñu xëyee place am nañuy dem toog wax dëgg yàlla bu ñu amee liggéey dem liggéey ji loolu moom wax dëgg yàlla moo tax alaaji ku baax la wax dëgg yàlla ba ñun ñi ñëpp tey bari na fi ñoo xamante ni ñëw nañ wax dëgg yàlla génne ma sama xaalis mais gis naa li fi am yëpp mais daal kontaan nañ man nag bii mooy sama première màggal ma fi soog a ñëw mais yàlla nañ ko yàgg a fekkee daal balaa déwén ñun ñëpp yàlla nañ si dugal suñuy loxo mu gën a yaatu si barke alxuraan loolu daal lay ñaan waaye ñaanal nañ alaaji bu baax a baax di ziar ñëpp bég amul jigéen amul góor ñëpp daal ziar nañ leen baax jërëjëf buñ ma laajee li may wax lan laay wax
salaamaaleykum. loolu man nag. bu yàq vidéo bu yàq vidéo bu yàq vidéo bi àggali lii. non waxaloo pare. man may DJ Xassa man de fii laay waxee quoi de reste bi. waxalu ma ne. ah dama mën a wax bàyyi. sama xol moo fees quoi. mais yow noo gisee màggal. non màggal gi dafa neex. waaw neex na trop. te man. xale yu jigéen ñi samay xarit lañ. waaw dëgg la ñoom ñëpp. waaw dëgg la. ne yow mais yow na nga gisee màggal gi màggal Touba na nga ko gisee. waaw maa ngi nuyu téléspectateurs yi. di leen ziyaare di leen baalu ak yéen ñëpp. waaw lii nag yombul. jël ay nit jëlee leen fu sori andi leen ba Touba te ñun yàlla def na mosuñoo ñëw Touba c'est la première fois ñu ñëw Touba kon Alaaji ñi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ay taalibe Seex lañ nag mais dañoo bëgg Sëñ Fallu kese moo tax ñu ñëw Touba mu jaral ñu lu nekk nag Alaaji bu déwénee yàlla na ko yàlla may ay oto yu bëree bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam billaahi suñu xol moo fees moo tax mënuñoo wax nag ñu ngi leen remercier bu baax. kon ba léegi mais sëñ bi noo gisee màggal gi. non màggal ji instant ni mbéttee rek. màggal ji neex na trop. kontaan nañ instant ni fa dégg na yàlla ñi ay borom baax lañ tijji nañ seen kanam kontaan nañ sa affaire yi depuis si seen taxawaay ñun daal vraiment instant ni ma aw ma lu ma mën a wax ndax vraiment loolu rek laa mën a wax quoi mais maire bi yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér sa waay nag tamit nag yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér ci kaw si kanam télé bi. noo gisee màggal gi nag non waxal léegi noo gisee màggal gi. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare lii de moom ay kàddu mbégte kese la ndax màggal gi moom macha allah depuis bañ fi commencé ñëw ba tey. depuis bañ fi commencé ñëw ba tey gisuñu fi dara loo xam ne ñaaw na moo tax yàlla na yàlla gën a sàmm diggante bi yàlla na yàlla bañ a may seytaane yoon Moustapha mi tamit lu ñuy gërëmee Alaaji lu nekk dañ koy gërëmee moom tamit ndax bañ fi ñëwee ba tey jàppee nañu frère jàppee nañ ko frère tamit kon yàlla na ko yàlla gën a taxaw gën a ubbi wërsëg yi gën a yokk sutura gi kër gi tamit yàlla na fi yàlla gën a dolli xéwal lu waay di ñaan lu nekk yàlla na ko yàlla nangu màggal gi nga xam ne ñëw nañ si màggal gi nga xam ne tamit ñëw nañ si yàlla nañu yàlla mooy ñu koy teewee ay ati at ku si amul jëkkër yàlla na ko yàlla mooy jëkkër ku si bëgg soxna it yàlla na ko yàlla mooy soxna su baax su am diine kon nag kontaan waa Daaru Bakhoum ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar kontaan nañ bu baax a baax nag di leen ñaanal jàmm. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا بغنيت اليوم عبد اللوبي قديما دواما بالذي اختاروا عباد به خطنيت اليوم عبدا بذكري واني يكوفنا روى النار والسبا نبس لقال الله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي وفي بإبليس دبا إلي الهداي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقال الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفرار ولي وجه مالا بتسخيري سلبا هويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت الخلبا نويت نارنا لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت الخلبا
وزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مخدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغربى أنادي في سر وجهر وأرتجي سلائي وإسلائي بالأهل والتربى سللت الأولى للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يصف الكربى سللت الأولى للعدا ثم كان لي وكنز كتاب النبو يصف الكربى هداني بي ربي وأهدي بنوري إذا ساء ربي سوي البعد والقربى إلهي لا توضى يخلني وسلما وجد بامتلال سما والتؤمني تربى لك البر والبار الذي خلتني له ففي البر أبن الأمن والتكرم من جنبا